ah sama gars yi xam ngeen ni vendredi yi ren herbe épice moo aaye waaw kay fii ci Alphie Cuisine ñu dem xool recette du jour bi sama gars yi ay ca waaw kay. ay ca waa Alphie Cuisine nuyu naa leen sama gars yi ci lu ngeen nekk waaw recette sedd bi ba léegi day wàcc comme sedd baa ngi may bëgg a yóbbu dëkk ba waaw nañu defar ay recettes yoo xamante ni boo ko lekkee naan sa tee waaw da ngay dégg jàmm waaw da ngay dégg jàmm de. waaw quiche la ñuy defar tey dinañ ci def pomme de terre waaw dinañ ci def pomme de terre ba mu saf sàpp waaw root ko ba mu fees daal nga xamante ni boo ci amee sa benn part da ngay suur xam ngeen ni nag vendredi ren herbe épice mooy ñëw waaw mooy ñëw andil ñu épices yi nga xamante ni ay 100% naturel la waaw maa ko wax te xam nga ni ay plat sénégalais moo ko tax a jóg waaye tamit ay plat européen boo ko ci dóoree nee naa la yàqu ci dara day gën a saf rek waaw quiche bi tey dinaa la wan yan épices laa ci utiliser épices classiques yi nga xamante ne ñàkk ko am wóorul maa la wax loolu soble ba moom jiitu na moom daggat nañ ko ba pare njëkk ko ci def épice nokkos bi ak épice roof bi laa koy sàppale sànni ci tuuti xorom waaw soxlawul may def poobar ndax roof bi dafa saf épice roof bi dafa saf sàpp moom ci lépp luy légume dafay accompagner surtout boo amul épice légume bi waaw ndax épice légume am na mais man comme dafa bokk ci samay épices favori dama koy jeexal rek waaw pooro ku ne xam na ni pooro dafa baax ci sedd waaw pooro moom mooy légume bi nga xamante ni taamu nañ ko bu seddee moo tax période sedd dafay bëri pomme de terre tamit dinañu andil féculents yi ñu soxla voilà ñu rissolé suñu soble sànni ci pooro bi voilà daal di bàyyi ko fa mu am fa benn 5 jàpp 6 minutes ba xaw a doore ñu daal di ñëw nag sàppali mais laata loolu ma ñëw ci sama épices yi nga xamante ni du ma ko utiliser mais ba léegi dafa bokk ci gaamu ren herbe épice muy épice yu yaasa bi nga xamante ni yaasa jën waaw yaasa lakk yaasa ginaar wala yaasa yàpp moom foo ko fëgg mu wuy la épice viande bi tamit sunu ay méchoui waaw sunu ay touffé sunu ay lakk yàpp waaw yooyu yëpp daf siy dem épice cere bi gis ngeen ni mu def épice lakk jën bi waaw moom pour ay grillade ak ñoom c'est bon wak waaw ñoom lakk jën daal yéen a ma gën a xam waaw mais épice ceebu yàpp bi moom dama leen koy recommander parce que kenn toggatul ceebu yàpp yu xormeet wala ay ceebu yàpp yoo xamante ni du doore non seulement daf la ciy defal guubu ceebu yàpp bi nga xamante ni laurier yeeg ñoom seen mi ngi ci ba pare andi ci benn effet doore boo xamante ni waaw boo ko yekkee doo ruste ren herbe épice daal jaajëf waaw jaaraama ndax fi mu nekk nii moom yombalal nañu sunu ay togg dinañu am togg bu doore togg bu saf te du am te lépp naturel la du am dara additif wala dara colorant waaw léegi nag gis nga nokkos bi xam nga genre recette yi soo koy def soxlawul ngay dëbb nokkos da ngay wut sa épice ren herbe épice nokkos ak roof bi wala ren herbe épice nokkos ak légume bi pour mën a defar sa ay quiche léegi soo jëlee nag sàppali ba pare jël sa pomme de terre waaw daal di ko ciy sànni waaw ndax dama bëgg quiche bi am consistance voilà ndax bu seddee waaw da ngay lekk lu consistant nag waaw da ngay lekk lu consistant léegi buñ ko sàppalee ba pare bàyyi ko foofu jël suñu jambon waaw am naa fi sama 4 tranches jambon de dinde waaw moom laay fejjet ba mu ndaw ba mu sew def ko ci mélange bi ma doon togg léegi soble bi pooro bi nokkos épice nokkos bi épice roof bi ak pomme de terre bi voilà ñu dagg suñu jambon daal di ko ciy def mooy nekk base quiche bi ñuy defar lu yomb loo xamante ne mën nga bàyyi ba àllaaji bi wàcc sax nga daal di koy defar parce que pâte brisée toute prête laa jël mooy yi nga xamante ne am na ci commerce bi waaw kay genre ñam yi dafay dundal xol genre ñam yi danga koy lekk yëg ni wax dëgg yàlla dem restaurant bis bu nekk jaru ko waaw jigéen daal da ngay bëri feem bu tayee boo génnee ci place sénégalais yi boo xëyee waaw da fëgg ndànk waa France xool lu ñuy togg wala nga dem Italie ndànk ñoom xool seen lekk nu mu mel wala nga doxantu ba Japon waaw dem ba Amérique latine xool lu ñuy lekk on peut voyager à travers les papilles sama waa ji moo ko doon wax waaw kay moom bu ma daan introduire ne ma ak Alphie waaw on va voyager à travers les papilles voilà nit ki mën nga toll fi nga toog waaw tukki ak sa gémmiñ waaw ñamatoos yi nga xamante ni tàmmuñu ko di togg nañuy am curiosité di découvrir ñam yu yeneen dëkk yi di lekk waaw parce que suñu ceebu jën bi yeneen dëkk yi dañ koy togg de maa la wax lii suñu ceebu yàpp bi am na Pérou nuñ ko revisité tuddee ko araskon caw fa buñ la ko yàkkalee da ngay foog ni ceebu yàpp ngay lekk waaw kay ñun nag dañuy bàyyi rek di jël sunu li ñuy togg rek ceeb waaw léeg-léeg nag da ngay ceeb bi da nga koy tegee ne le waaw xool ci yeneen mënin
aywa ñu sotti sunu mélange bi nga xamante ne moom boo ko tibboon nii rek da ngay suur. léegi nag ku ni quiche xam ni dafa am appareil bu ñu koy defaree crème fraîche wala crème liquide loo ci am baax na man crème fraîche laa am dama koy mélanger ak meew dina am 4 nen épice roof bi dinaa def noix de muscade waaw jaxase ko sàppali ko def ci tuuti xorom waaw parce que dafa war a saf sinon day lewet maa la wax épice roof bi moom ay mëninam sax dafa ëpp waaw nee naa la boo amul épice roof bi jëlal épice légume voilà nokkos baa ngi ne la tëdd voilà ñu daal di def suñuy nen def naa 4 diluer ko ak tuuti meew daal di def noix de muscade voilà ngeen jël numéro téléphone yu baax yi commandé seen REEN herbe épice waa France ñi ngi jeexal REEN herbe épice bi moom waaw ñoom ci site internet bi la ñuy dugg def seen achat remplir seen panier fay suñu fayee toog fi ñu toog ñu yóndee leen seen ay épices voilà point de relais yi leen gën a jege wala ñu fëgg ba seen biir kër andil leen seen ay épices génération 2.0 la ñu nekk fu waay toll mën nga am say épices ñi nga xamante ne dañu nekk ci région yi Dakar di laaj épices yi voilà yéen mën ngeen jënd dem gaaru Thier ñu jël oto yi nga xamante ne ñooy dem Louga wala ñooy dem Diourbel wala ñuy dem Saint-Louis ñu dugal leen ci seen bagage mu yegg si ba si yéen waaw xam nga nu waaye mën a def rek mën a am ci épices yi waa Touba ñoom dañuy doxantu ndànk dem ELYDIA mais nag jàpp leen ni REEN herbe épice mi ngi def tout pour région bu nekk mën a am épices yi ba ci sous région ñoom Côte d'Ivoire Bénin Togo ñi nga xamante ne dañ koy laajte waaw REEN herbe épice mi ngi ndàmbal bagage yi ci suuf ndànk nga xam ne ñëpp dinañu mën a am ci épices yi waaw ndax ñëpp a koy laajte lu naturel ñëpp a koy bëgg ana épice roof bi wisal tuuti ci kaw mu rafetal ko maa la wax loolu waaw moom dina andi doore dina andi goût sa quiche du lewet déedéet dunduroo ak quiche yi ñuy lekk fii nga xamante ne xam nga ñoom jambon de porc bi mooy tax mu am goût waaw comme ñun suñu jambon de dinde bi dafa xaw a lewet ñu épicé ko ba mu saf rek ana four ba taal ko ba mu tàng 180 degré bàyyi ko fa pendant 45 minutes ba mu doore fromage bi dina seey mu xaw a gonflé ndax nen bi waaw nga am lu effet soufflé tuuti maa la wax loolu boo jëlee paaka jam ko ci biir paaka bi génn set wet moo lay wan ni sa quiche ñor na ñu daal di nag jàll ci dégustation bi mais laataa loolu jëlal numéro de téléphone bu baax bi commandé say épices xam leen ni REEN herbe épice mi ngi ñëw ci décembre bi andi leen ay recette de fête andi leen pack fête bi nga xamante ni yaa ngi am 6 variétés épices ci biir muy jar 7500 xam nga loolu prix bu xéewale la ci ngeen di profité nag waaw def seen ay achat waaw ñu ñëw ci décembre bu am maanaa incha allahu rabbin yàlla nañ ci yàlla bàyyi fi ñu fekkee ko ak jàmm ak salaam bu ko defee ñu wàccee fi recette de fête yi waaw miin ngeen ko ci Alphie Cuisine waaw nawoon fa woon dañ koy dàbbali ko ba mu saf sàpp andi sunu ay recette de fête yoo xamante ni ku nekk di nga ci gis sa compte aywa mi ngoog jaajëfal naa leen sama gars yi je vous souhaite une très bonne dégustation voilà ñoo fi jaaroon Alphie Cuisine ak REEN herbe épice andi leen seen recette vendredi ñi ngi waajal recette fête yi muy recette décembre yi ngeen am ci nag pack fête bi nga xamante ni REEN herbe épice daf ko wàccee ci marché bi waaw aywa sama gars yi di ngeen ko seen fépp nag waaw di ngeen ko gis fépp aywa je vous souhaite une très bonne dégustation yakkal naa ko sama team fromage yakkal ko team croustillant bu leen fàtte like abonné wu comme ni ngeen koy defee saa su nekk Alphie Cuisine ci plateforme yëpp Snap Facebook Instagram TikTok ak fii nga xamante ni mooy YouTube aywa je vous souhaite une très bonne dégustation jaajëfal naa leen sama gars yi bàyyi ngeen ni kenn du yéen. sama gars yi xam ngeen ni vendredi REEN herbe épice moo aaye waaw kay fii ci Alphie Cuisine.